salaamaaleykum mbokki internet yi salaamaaleykum mbokki Sénégal tey bu ngeen ma gisee maa ngi fi nga xam ne mooy stade Iba Mar Diop kan moo woote Mbousnakh production moo woote ak kan mu taxawal combat yu neex combat yu saf sap waaye boo tax xoolee sama càmmoñ ak sama ndeyjoor maa ngi fi am ki nga xam ne mooy nekk sama càmmoñ muy Ama bu Yaraax waaye maa ngi fi amaat keneen ki nga xam ne moo nekk sama ndeyjoor mu nekk jël dem nag bu Grand Médine mbooloo boo ko déggee sa xel day dem ci ki nga xam ne mooy Blindé waaye Ama bu Yaraax fa nga xam ne ñoom caatu Yaraax fa lañ nekk fa la ñu yeewoo Ama maa ngi lay nuyu. waaw soxna si maa ngi lay bëggee di la ziar. di nuyu ñu ma fi fekk ñëpp. di ziar ñëpp di nuyu Jama Noir ak Cheikh Mandal di nuyu adversaire ma jàkkaar lool di ziar ñëpp di ziar mënu ànc ñëpp. di la bëggee di la ziar. jël dem nuyu naa la. fay naa la di ziar ñi fi teew ñëpp di bëggee gaa yëpp di bëggee sama doom day Mandal Modou. di bëggee Ama bu Yaraax. di ko wax dalal jàmm. daa mel da nga koo xiifoon de. non man moom fu ma toll sama yaram day xiif bëre moom. waaw man moom bëre rek. waaw ak ku mën di doon nag sama yaram moom chaque jour day laaj bëre moom. daa mel ni waa ji mayu la dara. wax kii amoo lu ma wax moom ñàkk maa xam moo war a mu nekk di rafet di wax rek ndax xam naa ne barka Alxuraan lu ma def si lamb def ko si lamb. billaay wallaahi du caaxaan. ci dëkkam ren maa fa finaaloo 3 millions yi ki nii daf ma xamul moo tax may dugg ci man moo mi lii damay bañ na mu nekk fii rëy làmmañ wax pare nekk fii sax mu neex mu dem delloo avance bi saari booyoo ñoo rëy làmmañ billaay wallaahi man ak moom du combat sax. dégg nga li mu wax de nee na day. man 3 combats 3 victoires laa def sama ren maam mënuñu bokk. déglu ma wax la li ma jéem moom. loolu noonu moom laa siy xalaat ay delloo avance boobu moom yow laa siy xalaat barke Serigne Bamba du yàqoo si man xanaa ma dee du yàqoo si man. nee na sa dëkk moo jël 3 millions yi. waaw loolu la wax man loolu moom gisuma ko te gëw ma ko te fekkewu ma ko tamit. bëru mbapat la de. loolu gëw ma ko man loolu noonu laam yow mi am dafa fekkoon ma amoon combat te dafa jege moo tax ne mënu ma ci bëre mais kii li may mbapatu ko korte gi paase ak tabaski yëpp ci mujj sama néeg boo demee lépp ay drapeau la dafa nekk fii di wax rek ñun mënewuñu wax ñun yàlla nañu yaara yóbbu ci bis beeg jàmm te nga bañ a delloo avance bi man loolu waaye kii waa écrim dañuy dóore de. kan moom mi waa écrim. beleen de. kii xanaa laajte wu ma man nañu wax dañuy dóore parce que Seydina Mohamed kii xam na ne fukki moroom maa leen mën. bokkuñu sax li may teg sama bopp tegu ko boppam. mu ne sa fukki morom moo leen mën. waaw loolu waxu mbër la ñun dégg nañ fi lu ne waxu mbër la kii ñi ma mas a bëral ñëpp moo ci gën a tuuti barki alxuraanu karim. da nga koo xeeb nii. billaahi ñi ma mas a bëral ñëpp moo ci gën a tuuti te bëri naa 3 combats ren barki alxuraan moo ci gën a tuuti. dégg nee na ñi mu bëreel yow yaa ci gën a. laa Omar Saliou ki ñi ma bëreel ñoo ko dàq bëre ñoo ko ëpp doole ñoo ko dàq xeex ñoo ko gën a capable ki tàppal la boo gisee kanam gu leet gi. kanamu mbër bëri moo leen di trompé ndeysaan ñu bëri ñoo xam ne jaay taar nga doo mbër da nga rafet mais bu arbitre tëjee barrière yi di nga gis kanamu gaynde de. sànq de nee na ma dafa mel ni mosoo bëri. ah waaw na laaj Ousseynou Mbousnakh production sama 3 combats yëpp moo ko tëgg mi ngeen ne la lu ne faa nga kenn du ko jeex. 3 combats yi mu bëri si àll bi la ko bëree bëree ko Dakar. bëri na Dakar. aywa saa benn combat la fi am nga naa ma bëri na Dakar. ki ay cuuna la daan ay naxa la fi booy bi daan barke Alxuraan bokkuñu. kii ay naxa la daan. yow jël bu gën a cuune ci mbëri bi ñu gën a yomb laa lay daane su boobaa ma wax na la yow kon xamoo dara naxa nga dama lay jàngalaat bëre yow. kii mën na ma jàngal bëri. billaahi wallaahi ay mboqam bu demee xool bu ñu dégloo lii sax naa kii ngaaka la mën nga ma jàngal bëri. yow loo def si làmb defu ko dara tëjuwu fenn kenn xamula nga am ay jàngal bëre billaahi wallaahi bu bis ba ak jàmm incha allah dinaa la andil lu garaaw lu la mbër mës a andi dinaa la kon da nga koo xeeb nii. fu ma teg sama bët day mënoon booy dama ñëw jël ko fël rek. 3 combats la def de. man ñaara combat. 3 combats. waaw. 3 yow mos ngaa daan. benn yoon. 3 combats 2 victoires benn défaite la am. te yow yaa ko fase benn défaite bi muy am yaa ko jox xam naa. kii maa koy daan léegi loolu kii man ak moom prix dip lay doon man sama lamb du yàgg. nee na mos naa ñam jéel daanu de. da nga ko koy delloo. ma ko de ñaanu ma ko yàlla ñam heure bi ba si kanam ak kanam ba ma jëm ba bëri roi de Sale loolu laa teg sama boobu quoi. di nga daanu fii de xëy na ñaanal la ko roi kii capable bu nekk ci man nekkul ci moom. combat bii nii man ñi ne sama ginnaaw nekkuñ sa ginnaaw. daa mel ne Ama moo la gën a capable. waaw loolu yàggatut instant bi dañuy soog a gisee nii kii li ma ko bëgg a wax yëpp mënuguma koo wax instant yi damay bañ a wax muy tiit di ruux delloo avance naa bàyyi ndànk man de li ma xam ci Grand Médine mbooloo yaa dugg ci ñoom. waay kii capable parce que Seydina Mohamed. bu ñu jógee waa Parcelles dañuy jóg de. ndax man la ko sekkal billaay yan mi bu ndaw bi billaay wallaahi. yàlla mbind la man sa turandoo laay rêvé instant pour bëre ak moom instant yi moom laa bëgg a bëreel mais pas ay avant yi nii bu mag bi sël bu mag bi boobu laay soxla mais yu kii nii kii mënu maa téye li ma capable si lam capable ko. wóor na yàlla mënu maa téye sama yoon doo ko xajamal sama yoon da nga koy rafetal mais doo ko xajamal. dama koy daan pare ñu ne kii ak xamoon nañ ko da koo daan. man de affaire daan rek laa fi dégguma benn yoon nga ne da ngeen a xeex.
kan man xam nga ne moom sama combat yi na dugg YouTube bu ko neexee na seraan man damay raag ba naaw man moom bala maa bëree lu mu bon bon nga ñam loolu moom voilà kon jeex na neex na bu la neexee ñu teg 10 minutes yoo xamante ni bu la neexee 10 minutes yoo xamante nañ ko raag amul jàppante 3 minutes yoo xam ne yoo xam dama koy nokk ba mu duul mel ne kuy nokk xale dama koy nokk ba mu duul waaw loolu ma jàpp ko daan ko jàngal ko bëre ci biti ngeen ko maanaam koo xam nga fu mu ne nii mbër da nga xam ni naan xam naa kii parce que lii la mën léegi nag